dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bisimila li coow li bari ci élection présidentielle bi ñu dëgmal réew mi quotidien nee na Macky Sall yor cëggal guy gi maître du jeu nii la ko yéenekaay bi tuddee tuddu candidature yi fës ci biir Benno Bokk Yaakaar te Macky Sall di xool bu ca ne naka la cay tegee loxo yéenekaay bi ne bu loola tegee boorit bu leen fàtte ni Macky Sall teg na loxo ki gënoon mën a sonal Benno Bokk Yaakaar te mooy Ousmane Sonko mooma Walf Quotidien nee na gaayam yi fi mu ne jàmm la ñu woote drapeau blanc la ñu yëkkati ngir bëgg Ousmane Sonko moom boppam génn ca kaso ga mu ne waaye it mën a bokk ci élection présidentielle bu 2024 ña ca fas yéene bokk te bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar Vox Populi nee na Macky Sall ngi leen di dànkaafu ci biir yéenekaay bi Macky nee na képp ku àndul ci Amadou Ba mi nu tànn mën ngaa jàpp ne yow bokkatoo ci sunu coalition bokkatoo itam ci sunu parti te kenn dàqu la nag yaa ca génnee sa bopp kaddu yu muy bërelaat ci biir Les Échos ne képp ku fas yéene samp saw ndënd jàkkaarloog sunu mbër mi di Amadou Ba jàppal ni yow moom APR bokkatoo ci Macky ma nga naan leen itam nguur gi moom xam leen ne bu nu ko ñàkkee musiba mbàbba kumba lay doon li mën a doon musiba kay ci Amadou Ba l'évidence nee na mooy lëkkaloo gi xeeñ diggante John Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao Le Regard ne ko booba lëkkaloo kay yemul ci xeeñ daa mel ni togg nanu ko ba mu ñor yàq doo nga ci des nii lañu yéenekaay bi yëgalee ndaje mi dox barki démb xaaja guddi diggante Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye bu nu àndee beneen APR lay doon ci gët yéenekaay bi waaye wute naak APR be ndax bii Le Regard nga ko tuddee Alliance pour la Rébellion maanaam ànd fippu kenn ci ñooña fippu Mahammed Dionne moom la laas xëy di càmbari mbiram ci wàllu sincérité maanaam dëggu ci politique ak doxal lu leer nañ sa diggante ki ngay àndal laas nee na dafa am ci lu mu aju muy loyauté à géométrie variable tey mun naa mel nii suba mu mel neneen Macky Sall moom waxul leneen lu dul Amadou Ba laas nee na ca campagne ba mu nekk ca Amérique ma nga naan gaaya bu kenn ñëw wax leen beneen candidature ba ngeen jàpp ko benn candidat laa am moom it la bennoo am te mooy Amadou Ba professeur Amsatou Sow Sidibé mi bëgg a doon candidat booba jamono ca 24 heures ma ngay càmbar Sénégal ak tolluwaay wi waaye itam yorin wi gën a teg gëtam nag ci ndawi réew mi kenn ci ndawi réew mooma di Pape Djibril Fall ci booba la yéenekaay ma ngay ñaawlu wérgu yaram ni muy doxee ci Sénégal ne ministère de la santé moom daa mujjee sax doon ministère des maladies maanaam dafay yokku feebar askan wi Pape Djibril Fall ñu fekkati ko ci Vox Populi muy yokku xar mi karaw ci coowal parrainage gi yëkkati ay tuuma teg ci kaw farandoo nguur gi ne gaa yi ni nuy wutee parrainage du dëgg du yoon ndax lépp lañ bëgg ne fuuf jël ngir xañ parrainage candidat indépendant yi booba jamono Dakar Presse ne ñu Souleymane Ndéné Ndiaye candidat la bëgg a doon ci élection présidentielle bi nu dëkkmal premier ministre Abdoulaye Wade ba woon ñëw na dolleeku ci lim gu takku candidat déclaré yu ñu jot a nemmeeku yéenekaay bi xayma ko ci lu ëpp juróom benn fukk loola tax Walf Quotidien ne mu gaa yi lu nuy daw bay daanu ana lu waral ñépp bëgg a doon candidat docteur Abdou Khader Sanoko indi tontu li ne arnak njuut njaaj gu rëy moo nekk ci ginnaaw yenn candidature yi l'évidence xëyitewoo candidature yenn jigéen yu samp seen ndënd jëm 2024 ne soxna yi fauteuil présidentiel bi ci boppam lan song bëgg ko foqati te taxaw temm lanu def réew mi quotidien di nu yëgal ne Macky Sall mi bëgg a def remaniement fii ak talaata bi nu dëkkmal joyanti di réglage yu mujj dimanche bi la ko fas yéene amal démb ci àjjuma ji amal nañu ndaje mu yaatu jëm ci njàng meek njàngale mi rawatina ak école bi war a ubbi Le Soleil nañu fukki dogal ak juróom-ñett moo ca génn te li gën a jàmp nee nañu mooy xeex mbënn mi ñàkkum jàngalekat yi ñàkkum table banc ak jumtukaay yi ndongo yi jàngee waral Sud Quotidien ne nguur gi farlu na ci ubbi teg école bi yëgal ñu it fukki dogal ak juróom-ñett yu nu jël fukki dogal ak juróom-ñett yooyu moo waral L'Observateur jox l'école bi 18 mu dim numéro d'urgence nii la nu yeggee dogal ya génn démb ca conseil interministériel bi nu jagleeloon wàllu njàng meek njàngale mi ne ñu ca moomale ndaje it waajur yeeg syndicaliste yi béral nañu seenuk njàqare ñeel frais de scolarité yi maanaam la nuy fay te jàpp ni dafa cher lool enquête ne man dama tiit ci l'école bu Sénégal bokk na ci li ko waral ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñetti l'école yi nekk ci jafe-jafe ba daanaka kenn mënu faa jàng xayma googa la tribune gis ne gàcce la ci Cheikh Oumar Anne waaye Amadou Ba Direct News nee na ma ngay lali pexe ngir njàng meek njàngale mu mucc ayib sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kéemtalaayu kattan ba doomi réew mi yépp jot ci njàng mu mucc ayib PDS dox jëm ci parti bu mucc ayib ngir àgg ca l'indépendant nee na ña ngay yeesal seeni bànkaas lata élection bi nu dëkkmal ñii élection tegul ci seeni réew te nu jiite ko di militaire ya falu gannaaw coup d'état ca Mali Burkina Faso ak Guinée Dakar Times nee na ña ngay defi njombe jaaree ko ci guerre yéenekaay bi nii la ñu yëgalee ñaari mine d'or yenu ne Ibrahima Traoré jaay na ko ci 1 milliard Assimi Goïta moom contrat wub juróom ñaari milliards la
joxe Mamadou Doumbouya roppi ñëpp takk répp ci coowal ñeen fukki milliards ak juróom ñaari milliards yu teg le Wave di sàkku Poste Finance fay ko waral mu yóbbu ko ca kanam tribunal du commerce. Libération mi nu ko yëgal dolli ci ne Wave ngay tuumaal Poste Finance ne dafa def ay njuuj njaaj buy nuro banqueroute frauduleuse woowale jamono ñu teg loxo ca France fukki nit ak ñett bokk ca ñoom ay doomi Sénégal ak Gambie lan leen di toppee mooy indi ci Afrique sowu jant ay woto yu nu sàcc enquête bi yéenekaay bi nee na def na ñaari at te dugal nañ ci Interpol ak Europol Le Quotidien dugg ak ñun ci gox yi ami géej laqat ci seeni jafe-jafe bokk na ca coowal suuf ñàkkum jën tax ndaw ya dugg gaal yi wutali bitim réew seenuk ëllëg lëndam lool ci gëtu yéenekaay yu ma jambal jaañ bi bés bi xëy dellu si ci li daloon Mama Koundoul te dal soxna yu bari mooy yàgg cib sëy te amoo doom dépression sociale ni la ko tuddee yeggeeñu ay seedeey daw yaram yuy firndeel ne réew mi ci boppam moo wopp ay mbër wopp lu nañ fi ngir bañ a sëgg bëre L'Observateur mi nu ko yeggee ne CNG moo ko fësal joxoñit ñeenti mbër yoo xam ne daanaka tuuti ñu dàq seeni combat ndax sukkandiku ci faux documents médicaux maanaam danoo lijjanti ci seeni këyit yuy wane ne seen wér-gu-yaram daa tagga témbe ba mu jar ñu dàq seeni combat kenn ca ñooña ngir am repos médical dafa dem ca kanam docteur ni moom maçon la imam bi moom budul woon police ma ko génne ca mbooloo ma L'Observateur nee na caaf dana xam xutba ba mu def ca wàqinaan Nimza 3 naroon na koo jural musiba ndax ñépp a jóg bëgg koo songu takk der yaa ca jàpp seppi ko yóbbu lu ko mooy làmbay ñaaw bala daray ñaaw ñu ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inchallah. AGT News. Bonjour. Plusieurs journaux parus ce samedi 23 septembre 2023 continuent de regarder dans la direction de la présidentielle 2024. C'est le cas de Réumi Quotidien qui constate que le président Macky Sall reste le maître du jeu avec plusieurs fers au feu, évoquant ainsi les candidatures d'Amadou Ba, de Mame Boye Diao et de Boun Abdallah Dionne. Vox Populi s'intéresse justement à ces candidatures internes au sein de Benno Bokk Yakaar pour nous apprendre que Macky Sall menace Dionne, Mame Boye Diao et consorts. Le chef de l'État affirme dans ce journal que ceux qui ont rejeté son choix ne font plus partie de leur coalition. Ils se sont eux-mêmes exclus, renchérit Macky Sall, qui réaffirme ses propos dans Les Échos où il déclare à l'endroit de tous les candidats dissidents que s'ils décident de maintenir leur candidature, ils devront considérer qu'ils ne sont plus membres du parti avant d'alerter, je cite, « Si nous perdons le pouvoir, ce sera catastrophique ». Et le regard alerte sur l'Alliance pour la rébellion constituée par Boun Abdallah Dionne et Aly Ngouille Ndiaye. Et selon le quotidien L'Évidence, cette jonction Dionne-Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao constitue un danger pour Amadou Ba. Professeur Amsatou Sow Sidibé, candidate déclarée à l'élection présidentielle de 2024, au même moment dégage des pistes pour changer de logiciel dans le journal 24 heures où elle met à la loupe le pays et diagnostique la gouvernance actuelle. Son regard est notamment posé sur le développement et la jeunesse du pays. Au même moment, dans ce même journal, le jeune candidat déclaré à l'élection présidentielle, Pape Djibril Fall, se prononce sur les brûlés du 3e degré à Derklé, le chikungunya et les maladies hivernales au Sénégal. Au Sénégal, c'est plus un ministère des maladies qu'un ministère de la santé, déplore Pape Djibril Fall, qui accuse dans Vox Populi les alliés du pouvoir d'assécher le marché du parrainage pour contrecarrer des candidatures indépendantes. En parlant de candidature, Dakar Presse signale celle de Jules Ndéné, qui se positionne aussi pour la succession du président Macky Sall. L'ancien premier ministre de Wade vient ainsi rallonger la liste d'une soixantaine de candidatures déclarées, fait remarquer ce journal, suffisant pour que Walf Quotidien se penche sur cette floraison de candidatures pour tenter de dévoiler ce qui fait courir les politiques. En réponse, Dr Abdou Khadre Sanoko dévoile une arnaque derrière ces candidatures. Pour la candidature et la libération d'Ousmane Sonko, Walf Quotidien signale que Pastef agite le drapeau blanc. En attendant, Réumi Quotidien annonce les derniers réglages ce dimanche du remaniement annoncé pour mardi 26 septembre. Le PDS pendant ce temps renouvelle ses organismes internes, nous apprend l'Indépendant, au moment où l'I Quotidien livre la recette du gouvernement pour réussir l'année scolaire académique 2023-2024. Il s'agit de 18 mesures pour une rentrée réussie, précise le quotidien national Le Soleil, qui souligne comme défi de l'heure la lutte contre les inondations, le déficit de personnel, de table-banc, de manuels scolaires entre autres. Ce qui fait dire à Sud Quotidien que l'État s'active dans le démarrage de l'année scolaire 2023-2024 et livre aussi les 18 mesures prises pour une rentrée des classes sans anicroche. Mais à côté de ces mesures, Les Échos rapportent des chiffres inquiétants de l'école sénégalaise et fait état de 318 écoles et établissements qui sont pratiquement sous les eaux, dont 235 écoles élémentaires, 59 collèges et 24 lycées, suffisant pour que la Tribune annonce une rentrée scolaire perturbée et dévoile les chiffres honteux de Cheikhou Oumar Anne, des chiffres de la peur selon enquête qui constate un secteur éducatif mal en point. Mais Direct News, comme pour rassurer, rapporte le viatique d'Amadou Ba pour une bonne rentrée. Dans ce journal, le Premier ministre prend des engagements et engage l'équipe gouvernementale à assurer un accès équitable et une éducation de qualité à tous les enfants du pays. Ces engagements résumés en 18 points
amène l'Obs à attribuer à l'école le numéro d'urgence 18. L'Obs livre ainsi les mesures proposées, en plus des inquiétudes des syndicalistes et parents sur la réduction des frais de scolarité. À Guédiawaye, pendant ce temps, un imam a fait les frais de son sermon. Menacé de lynchage, il a été exfiltré par la police, rapporte l'Obs, qui livre par ailleurs toute l'enquête sur la mort par noyade à Radisson, ainsi que les propos des surveillants de baignade qui ont déroulé le film détaillé de la scène devant les enquêteurs. Devant la pression foncière, la rareté du poisson et l'immigration, le quotidien voit des destins sans vague pour les communautés du littoral, où ce journal nous conduit à travers un reportage. Besbi propose pour sa part un dossier sur les Mama Koundoul et le supplice des mariés sans enfants et conclut sur une dépression sociale. Des témoignages poignants à lire aux pages 4, 5 et 6 de ce journal. UEV, pendant ce temps, réclame ses 2,19 milliards à Poste Finance à travers une assignation devant le tribunal de commerce, renseigne Libération. UEV, qui peine à récupérer son argent après avoir clôturé son compte, accuse Poste Finance d'être dans une situation financière irrémédiablement compromise qui s'apparente à une banqueroute frauduleuse, rapporte Libération, qui signale aussi l'arrestation en France de 13 suspects dont des Sénégalais et des Gambiens dans une affaire de trafic international de véhicules volés vers l'Afrique de l'Ouest. L'opération, sanctionnant 2 ans d'enquête, a impliqué 6 pays, Interpol et Europol, souligne ce journal. Et le journal Dakar Times s'intéresse à la corruption dans la gestion des contrats miniers et signale des militaires corrompus au pouvoir en Guinée, au Burkina Faso et au Mali. Si on en croit ce journal, 2 mines d'or ont été cédées à 30 milliards de francs CFA par Ibrahima Traoré. Assimi Goïta a cédé un contrat d'environ 7 milliards de francs CFA et Mamadou Doumbouya a été lui pris dans une affaire de 45 milliards de francs CFA, révèle le quotidien Dakar Times. L'Observateur livre les révélations du CNG sur les lutteurs tricheurs et indique que 4 lutteurs ont failli annuler leur combat sur la base de faux documents médicaux. Pour obtenir un repos médical, un lutteur s'est présenté comme maçon, informe aussi l'Obs. Stade annonce un dimanche vertigineux en Europe avec les affiches PSG, OM, Atlético, Real, Arsenal et Tottenham. Et c'est tout pour ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.